Niakh naanaan la daan na ko Ngor Niakh daan na ko Ngor Niakh daan na ko Ngor Niakh daan arbitre Ngor Niakh génn na ci laa ilaaha illallaah Ngor Niakh am na bëre laa ilaaha illallaah ay Ngor Niakh bi Ngor Niakh Babou Sidiane maa ko metti attention Ngor Niakh Babou Sidiane Ngor Niakh Babou Sidiane Ngor Niakh Babou Sidiane Bargny adversaire am attention Seynabou Bargny bëre na ak adversaire am Seynabou Bargny a ngi noonu technicien de Bargny Bargny a ngi noonu solo ko nax bi bañ na attention Seynabou Bargny attention Seynabou Bargny daan na ko ak njool ma ñu lay bëre John bi moom xamuñu ko mais gaay bu nekkee ci ak waaja la ñuy wax ak waaja kon waaw ak waaja Pam Ndiaye ak waaja Pam Ndiaye moo leen ginnaaw mbër mu waaree nga ko mën a bëre ñoom ñaar ñëpp ay noir lañ leen ay ngëmbo yu noir lañu ngëmbo waaw waaye kii dafa gàtt kii njool loon tooba bar na Pam Ndiaye après ji lay bëre Pam Ndiaye après ji lay bëre waaw combat bi yàgg moom Pam Ndiaye bërekat la bërekat la bëre soobu da ngay yaakaar ne dafa am teg daanaan la Cheikh Sane ma ngay sampu bay gën Pam Ndiaye ak njool bi Petit Ordre ngay samp waaw Petit Ordre ngay samp tamit Pam Ndiaye attention combat soxla ni
Ngor Niakh mbëru équipe nationale baa ngi noonu mbëru équipe nationale baa ngi noonu mbëru équipe nationale baa ngi noonu moom Ngor Niakh Ngor Niakh nee na mana Ngor Niakh a ngay def soow Ngor Niakh a ngay def soow waaw Ngor Niakh a ngay def daanaan la nee naa la daanaan la de mbëru équipe nationale la yàlla du maye rek déedéet bu amoon taay bi gars yi am nga gis lu garaaw maa la ko wax waaw hey Ngor Pape Ndiaye Pape Ndiaye adversaire am Pape Ndiaye nag adversaire am bi ba mel ni gars yi xam na koo joué waaw dafa jool ba ko fi waaw kon loolu li muy bëre il faut mu baax ñu ne ko waaw Pape Ndiaye ak Waaja Pape Ndiaye jënd tànk ba Pape Ndiaye attention est-ce que dañ ci génn waaw benn na ca de Pape Ndiaye nag il faut nga bëre il est un peu défensif la ilaha illallah seene ngi noonu di yëngal seene ngi tiras seene mu bari ngi noonu ndeysaan xale bu mën a bëre la xale bu mën a bëre la wane na li muy def champion d'Afrique daanaan la pour Sénégal hey Sénégal Pape Ndiaye jëlaat nañ sa tànk de est-ce que dañ ci génn seen combat bi yàgg na nag seene ngi noonu de kon Ngor di muy bëre
Deuxième combat bi Ndiaye Obali. waaw waaw. Deuxième combat bi Ndiaye Obali. waaw. ñu ne leen fekk mu te ñax te ñaxi kon ak mu jeex. hey. waaw. Ndiaye Obali Ada Fass tax na ko Ada Fass Ndiaye Obali Ada Fass dafa naqaree bëre jëloon na daaw te agressé ko jëloon na ko daaw boo koy kan. mooy Ndiaga Fass borom jëmul weex adversaire Ndiaye Obali bon mu bëgg la. Ada Fass Ndiaye Obali Ada Fass Ndiaye Obali Ndiaye Obali Ndiaga Fass. Ndiaga Fass
Combat Sokla
Jaajay Sini Bargny Sélébou Jaajay Sini Bargny Woni Mañana Megasteur Bargny Sélébou Bargny Mañana Ñagas Mañana Ñagas
adversaire am yàgg nañ ci biir Ada Boy Baol Ndiol Walo daan benn adversaire am yàgg nañ ci biir attention